maa ngi lay xamal ne la accident yi ñuy coow ak réew mi ndóol gi mu nekkee kanam la jëm. dafa naa wax sëñ bi. réew mi ñàkk gi mu ñàkk xaalis ak accident yi ni mu bëree kanam la jëm ndaxte avant Ousmane Sonko di toog waxoon naa leen ne waxoon naa ko fii ci site bi ne bu Sonko toogee ci lay accident yi di gën a bëri ci lay ñàkk gi di gën a bëri ba ma ko waxee ñu baree wedd nañ ko waaye defe naa ba mu toogee résultat yi ñëw na li ci kanam rawati ba. jërë ngeen jëf mbokki internet yu 5M TV Sénégal ci topp geek bàyyi xel gi saa bu nekk itam ñuy seeti ay ndaanaan jëm ji jàpp naa ni mi ngeen ko kenn du leen ko présenté mu di Serigne Counta duñu guddal nag dinañ xoos ci lu bari ci li nga xam ne moo di tolluwaay réew mi waaye itam li nga xam ne mi ngi koy baaxee askan wi ci wàllum ñaan dañ koy bàyyi ma nuyoo rek su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi Serigne bi ñu ngi leen nuyu. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wasalaatu wasalaamu ala asrafil musrifin fattaahu wahaabu rasaaxu iftax li yaa maliki waftax lana kulla baabin kunta faatixu li saalihiina min alxayraati yàlla. maa ngi nuyu mboolem kilifa diine yi di jiital Cheikh Mouhamadul Muntaqa xalifatu général waaye itam nekk noonu la ñuy nuyoo képp koo xam ne yaa ngi yeewoo ci réew mi ak bitim réew su nuyoo Cheikh Mouhamadul Muntaqa dana mën a yóbbaale ñëpp bisimilah. macha allah Serigne Counta saa bu nekk ñuy siq ak yow waxtaan ci li nga xam ne moo di tolluwaayu réew mi waaye itam li nga xam ne yaa ngi ciy yëngu mu di wàllum ñaan Serigne bi balaa ñuy dugg ci wàllum ñaan boobee jamono ji yaa ngi dégg ay coow bu yàggul dara ci réew mi ku nekk di ci wax jëm ci ki nga xam ne moo di Oustaz Modou Fall nekk ca TFM ñu déggoon ay kàddu yoo xam ne yëkkati woon na ko. waaye itam waxoon ne ay waxam bu ko kenn du juutal jëme ko ci ki nga xam ne moo di Aïssatou Diop Fall ginnaaw ba mu waxee ca moom gàmm ga nga xam ne amal na ko foofee nga xam ne moo di Tiwaawoon ca kër Assis Ndiaye coow li na kóor ci Oustaz Modou Fall bi nga déggee loolu yow ban jàngat nga am ci waxam ji nga xam ne wax na ko ne maa tey. waaw bu fekkee ne loolu nag ñun en tant que kilifa diine ñun loolu ban ko déggee dañ ci ànd ak rus la waaye nag Oustaz Modou Fall doomu aadama bu nekk rek. amaana ci mit day xool ca la nga xam ne itam moo ko arrangé waaye nag bu ne en tant que oustaz nga xam ne doonatul koo xam ne dañ koy présenté ci biir réew mi ndaxte bu ne oustaz Modou Fall dama naan ñëpp xam nañ ko kon nag moom en tant que oustaz waroon naa représenté lu efficace waroon naa représenté lu gën a garaaw loolu waaye itam dañ ci am rusaange daal loolu laa ci mën a dañ ci am rusaange en tant que oustaz toog di wax ci ay wax naan maa tey ak yooyu naan maa tey rawatina ci mit lu toll ne bisub yonente bi alayhi salaatu wasalaam nga xam mooy gën gi mbindéef doon koo xam ne itam ku màgg la doon koo xam ne itam ku kawe la nga xam ne mboolem loo xam ne tudd nañ ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam rek mbir moomu dañ ko war a def li nga xam ne itam mooy wormaal waaye war koo def li nga xam ne itam mooy rafetal waaye loolu daal bi ñu ko gisee ñun rafetlu wuñ ko waaw mën nañ bañ a guddal mais est-ce que jàppoo ne maanaam Sénégal yi comme ni wax saa bu nekk Sénégal boo fi nekkee da ngay ànd ak ñoom ni ñuy dundee parce que Sénégal daa bëri ñu soxor est-ce que jàppoo ne dafa jàpp ne nit ñi dañoo soxor moo tax ñu koy critiquer ci loolu. waaw loolu ci ba tey mën naa nekk ndaxte saa soo xamee yaa ngi déglu ay waxam sax lu ci ëpp loolu lay waxee Sénégalais yi dañoo soxor Sénégalais yi lii waaye ci am na yoo xam ne ci Sénégalais yi ñoo ngi koy wax yoo xam ne dëgg la yoo xam ne yu nekk ci moom la maanaam daal mën nañ ci bañ a guddal waaye li ma ko wax moom Modou Fall na maytu bu baax a baax a baax a baax. na maytu bu baax. ba tey it xam naa bala ñu dugg ci li nga xam ne moo di wàllum ñaan bi nga xus ak ñun ci li nga xam ne moo di tolluwaayu réew mi fan yaa ngi dégg ay ñoo xam ne ministre lañ yoo xam ne nekkoon nañ fi ci nguurug Macky Sall ñii leen di woolu ci xaalis boo xam ne xëy na dañ ko luubal ak yooyu ki ci mujj mu di Lat Diop bi nga déggee ñi nga xam tey ñoo nekkoon ci par exemple ci nguur gu njëkk ga ay ministres ñoo leen di woolu yow ndax bokk nga si ñi nga xam dañuy wax ne nañu bàyyi mu sedd wala itam bu ñu fi yee fin na coow di amaat ci réew mi. waaw bu fekkee man en tant que kilifa diine li may waxee leen la mooy yooyu mën nañ koo bañ a jël maanaam ci mi def ko yitte ba mu yàq lu bare. waaye bu fekkoon ne man damaa bokk ci ñi nga xam ne dañoo bokk ci ñi tabb wala itam ma bokk ci ñi nga xam ne dañoo bokk ci ñi nga xam ñoo war a lijjanti mbir yi
mbir yi jëruñu koy jël muy jur ay polémique wala itam muy jur ay coow ndaxte li may wax rek maanaam ñoom ñi nga xam ne wóolu na ne yépp dëgg la sax donte bari na lu yàq ci li nga xam mooy réew mi ndaxte mën naa ne nguuru Macky Sall liggéey na nag waaye ci li nga xam moom la nit ñi gën a meree bokk na ci jaay doole gi nga xam moom lañ yore woon réew mi. waaye itam bu fekkee ñoom dañ leen a jëlaat bëgg leen a tegaat ay fitna bëgg fu ñu toll di leen wóolu di leen surveillance dafay mel ne fayantoo te amaana réew mi réewum jàmm la maanaam fayantoo gi jëru ko. xam naa ne ay polémique ak i coow rek lay gën a jur ci réew mi. kon daal yow nga gis moo di lii dafay indi ay coow mu nekkul loo xam ne lu gën ci réew mi la. déedéet nekkul loo xam lu gën ci réew mi ay coow rek lay indi ndaxte bu fekkee dañ leen a téye bu ëllëgee tamit mboolem ko fi wutuwaat tamit nii lay demee di wutuwaat toppat te loolu bu yàggee fi mu jëmee réew mi mën naa ne baaxul. te réew mi ku nekk xam na Sénégal réewum jàmm la am na yoo xam ñun ci suñ jëmmi bopp xajuñ ci. réew mi tamit dafa am ñoo xam ñoo fi tëdd muy ay kilifa yoo xam yu màgg leen yu kawe leen ay kilifa la yoo xam ne tamit yu wormaal leen. kon daal mën naa ne xëccoo bi. yooyu yëpp jaru ko. nan ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala def ci réew mi jàmm rek. sëriñ bi dañuy tënk bu defee xam naa du ñu guddal waxtaan wi parce que temps amul. dañuy dugg ci li nga xam ne yaa ngi ciy yëngu mu di wàllum ñaan sëñ bi bëri na ñoo xam ne jamono ji bëgg nañ wàllum seet. sëñ bi dikkal ñu ci seet ak noo koy defee yow. waa Sëñ Cheikh naa maa ngi lay lii bu baax daanaka fi nga ma laajee dafa doon sama dëggi domaine ndax bu ne suñ kunta borom jooni bu ne borom jooni seet gi moo ko waral te mboolem ko xam ne xam na suñ kunta borom jooni daanaka lu ëpp ci seet lañ jëflante seet nag damay wax ne du ma wax ne Sénégal waaye dama naan lu ëpp ci réew mi xam naa seet yi nga xam moom lañuy seetee tey dafa doon loo xam dama ko tarbiyu jàng ko man ko waaye itam mboolem bu loolu yépp wéyee dafa am seet yoo xam ne man ci sama jëmmi bopp dama koy seetal doomu aadama yi damay wax ne man ab sëriñ man Kunta rek maa fa yëkkati ab sëriñ ne mboolem koo xam ne itam dafay bëgg lu jëm ci wàllum seet man mboolem koo xam maa ngi lay seetal ndax suñu seex naa yëgul nga ne man du ma lekk xaalisu seet. doo lekk xaalisu seet. xaalisu ko ci sëriñ yi nga xam ne dañu koy lekk. xaalisu seet man du ma ko lekk. mboolem koo xam ne mus nañ jëflante lu jëm ci wàllum seet bu fekkee ne seetal naa la te gisuma la génn nga ne gisuma la wala nga waat waaw fi ñu delloo la sab xaalis way laa nga woo ma ne ma sëñ bi li nga ma seet ak gisuma yónnee waat ma sama xaalis te dinaa la xamal leen xaalisu seet yi nga xam mi ngi ñëw ci man ñi nga xam ne seetal naa leen ñu am ci ak mbégte lool mboolem xaalis yooyu su ma ko dajalee ba xam ngeen daara laa ciy tabax. xaalisu seet yi nga xam mi ngi ñëw ci man. dama koo jël ngir tabax ci daara ngir liggéeyal ci yàlla. damay wax ne nag ñaan mii nga xam ne moom laa nekk amul lenn loo xam ne yaakaar naa ko ci ngir dundee ko lépp dama koo bëgg delloowaat ci li nga xam ne itam mooy yoon yàlla yu muy tabax ci ay daara ak i jumaa ndax damay wax ne seet doomu aadama bu ñëwee ba ci man jox ma turam ak turu yaayam ak ñaata at la am dinaa ko seetal wax ko li nga xam ne moom la paase dinaa ko seetal wax ko li nga xam moom lay dund dinaa ko seetal wax ko li nga xam ne moo nekk ci kanamam seet dafa war a leer ndaxte bu yàggul dara am na benn koo xam ne benn muud nee na ma sëñ bi fay naa 75 000 ci seet te gisul ma fay naa 35 000 ci seet te gisul ma fay naa 25 000 ci seet gisul ma te ba mu ñëwee ci man la ma ko laaj ci seet dafa tuuti ba nga xam ne na ma sëñ bi lii nu ma koy dugalal ma ñaaram kon damay wax ne seet ki ko man jërumu ci laaj lu bare man nag képp koo xam ne seetal naa la te gisuma la wallaahi wa rabbul kaaba woowaat ma delloo la sab xaalis ndaxte ki nga xam moom laa mujjee seetal avant may def émission bi ki ma woo léegi nii nee na ma sëñ bi seetloon nga ma 9 ans ci ginnaaw maanaam juróom-ñeenti weer ci ginnaaw waaye ne ma sëñ bi wax ja nga ma waxoon dama cee dool toll nii di ko dund loolu taxaat ma gaaw ngir woo la ngir ma xool naka nga may jàppalee kon damay wax ne man bu ma la seetlee yow ci sa dund mën nga cee bañ a seetluwaat man su ma la seetlee rek mën ngaa doon sa sëriñu bopp ci kaw nag nga topp tegtal yi ma lay wax ne la defal lii soo ko defee da nga mucc kon damay wax ne seet ci ñi nga xam ñoo yeewoo ci réew man amu ci moroom. macha allah Serigne Kunta waaye itam am na loo xam ne Sénégal yi ñu ngi koy coow des fois nga dégg koo xam ne naan nopp 24 heures ñaan mënul nekk mën naa nekk ndax yow nopp da ngaa bokk si ñu koy def 24 heures. li ci wax naa nopp 24 heures lu mën a nekk la ni ma koy waxee caa su ne waaye itam ci kaw doomu aadama xam-xam ma àgg fa damay wax na man benn sëriñ rek ba ma ko dalee wax ba léegi gisuma kenn koo xam ne fekk na ma si man képp koo xam da ngay noblu
damay nopp à distance nag waaye képp koo xam da ngay nooblu mën ngaa ñëw ba sama kër ma jox la añ jox la reer jox la ndékki noobal la ba nga am résultat nga may doog a fay lii defe naa man rek maa koy jël ci ab sëriñ ci ab engagement mboolem ku dul man mosoo dégg muy wax lii te lii may wax nag noob bu yàggut dafa am koo xam dafa maa woo yaakaar naa États-Unis la ne ba ma wooy ne ma sëñ bi ku nekk jëflante naag ci moom noob mu ndax ma ne ko sëñ bu fekkee ne lii ngay wax nii man intérêt su ma waaye bu fekkee ne noob gi ngay wax dëgg la te jaral na la daggal bee nga ñëw ba sama kër ma jox la añ jox la ree jox la ndékki mais sëñ bi li may xalaat mooy naka lay defee ba jógee États-Unis ñëw ba fii ma noobal ko te gisut te wallaahi wal azimi maanaam ba yàlla dogalee ñu liiw ci ba nga xam ne d'accord na ci ba mu dégg sart yi ma ko wax ba mu ñëwee ci la doogee gëm ne moom noob am na kon noob dama koy garanti képp ko ma koy defal su la soobee nag mën ngaa ñëw ba sama kër ma jox la añ jox la ree jox la nga ndékki noobal la ngay doog a gis noob awuma ci moroom. macha allah Serigne Kounta mu di koo xam ne ku yàlla may la ci wàllum ñaan képp koo xam ne daal yittewoo nga wàllum ñaan mën nga jokkoo ak moom ci numéro yi nga xam ne mi ngi affiché ci baar écran bi waaye Serigne bi am na loo xam ne tey jii gis nañ ko nga yor ko mu di ay xam nga ay pommade la xaw ma ay lan la loolu lu muy jëriñ nga expliqué ko jëm la ñi la seetaan comme maa ngi ko gis nga teg ko sa kaw lan lay jëriñ Serigne bi. waaw Serigne Cheikhouna damay wax ne pommade bii bëri na sëy yum defar pommade bii ngay gis bëri na sëy yoo xam ne defar na ko ndax damay wax ne pommade bii nii amul kenn koo xam ne mos naa ko koo jaay te amul résultat amul ci àddina ba ma ko dalee jaay ba léegi nag ndaxte pommade bi yëgoon nga ne dama cee jël ay engagement dama ko jox koo xam ne soxna gone la yor te it képp ko ma koy jox da ngay ñëw ba sama kër ma jox la néeg nga ànd ak sa soxna ma jox la néeg diwal la nga def nga am ci résultat doog maa fay lii bokk na ci yi nga xam ne moom laa gën a assuré ci yi nga xam ne itam moom maa koy liggéey ndaxte ñett laay liggéey ci àddina te di ko assuré nit. kon li wàllu néew kattan lay saafara. ci néew kattan rek lay dox nit jëfandikoo na ko wàcc ma dégg na ko pommade bi képp koo xam ne am nga loo ci werante ñëw sama kër ma àll nekk nga isin sëñ bi pommade bi mu ngi toj réew mi ok sëñ bi macha allah kon daal am nga ci maanaam loo leer ne maanaam daal ku ko jël daal di ci gis résultat bu mat sëkk. pommade bi moom comme noonu ma ko waxee fu waay nekk ci àddina mënees na la koo livre moodu yi nag xam nañ ko bu baax a baax ndaxte damay wax ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoom la ëpp ñu ma koy jox ku may boole nit mu di ma boole ni mu di ma boole waat ak nit kon ñooñu la ëpp ci ma te defe naa ne doomu aadama nag bu fekkee ne jox nga ko benn yoon baaxul kooku doo la indi keneen te saa su nekk ñu boole ma ci ak nit lii dama ne du ma ci am loo xam ne day taxaw lu ma ci am rek nit ñi jël ko macha allah ñu jàll ci leneen sëriñ bi macha allah waaye itam balaa ñu jeexal xam nga boo seetsee koo xam ne moom yàlla da ko may ci wàllum ñaan balaa ngay jeexal war nga waxtaan ak moom ci lu bari loo xam ne tey jii dina jëriñ ñi la seetaan sëriñ bi itam ñi nga xam ne tey bëgg nañu wàllum kayit ndax am jamono ji gars yi bëgg nañu tukki ñiy dee si gaal gi am na ñoo xam ne ñu lijjanti ay kayit mu jafe ñu bàyyi ko fa dem dugg ci gaal gi sëriñ bi wàllum kayit noo ci kiyee sëriñ bi waaw damay wax ne maanaam li nga xam ne itam moo jëm ci wàllum gaal gi bëgg naa ci am loo xam ne ci maa ngi koy dinaa ko leeral ndaxte gis nga nit ñi di dee ci géej gi di dem ci géej gi di fi dee des na de des na lu bare damay wax nit ñi nañ juglu ci seen bopp wut kaaraange rawatina ci ki nga xam ne moo jiite réew mi moom muy Bassirou Diomaye Faye ku war a wutal réew mi kaaraange la réew mi nag dafa am ay sarax yoo xam ba mu ko dalee laaj yàgg na te booba tey kenn defu ko waaye damay wax ne ndaw ñi nga xam ñi ngi aw ci gaal bi loolu bu leen ko dara jaral ndaxte man damay ñaanal nit ci wàllum këyit te du ma jox dara wàllum këyit képp koo xam da ngaa nekk ci ab dëkk yàgg fa moo xam ngay muudu moo xam États-Unis moo xam France moo xam Italie moo xam Allemagne ak foo mën a nekk soo jokkoo ak man ma wax la na ngay def wallaahi wal asim soo ko defee di nga am këyit nag damay wax ne ñu nga xam ne moom laa ci ñaanal bari na lool te it bu fekkoon ne dama ne 100% la mën naa ne 99% yi yëpp am nañ ay këyit nag ñëpp xamee nañ ma ci këyit nag bu fekkee li nga xam mooy tax doomu aadama bi am ko lu yomb la xanaa nag dafa fekk doomu aadama seen xam-xam yëggu fa waaye kii dafa am yoo xam moo ci gën a gaaw damay bañ nag di ko wax sëriñ si di ma piraak wala itam ma koy wax ñu bari jàppee ko loo xam ne lu difficile la waaye lu yomb la kii daal képp koo xam bëgg nga ko soo jokkoo man dinaa la teg ci yoon woo xam soo ko defee wallaahi wallaahi di nga am kii te du yàgg waaye tamit su ma jógee ci loolu dinaa wax ci la nga xam moo jëm ci wàllum kaaraange damay wax ne réew mi
guddi yi ñu toll ak ndaw ñi dañoo doon ay nit ñoo xam ne dañuy jug rek ngir wuti bayra te xamul ne bayra doomu aadama wut a jékki-jékki rek wut bayra wala muy wut luy indi xaalis te amul kaaraange yooyu yëpp ginnaaw soo ko amee ba noppi maanaam faatu rek nga ciy teg kon nit ñi dañuy wut kaaraange ba noppi doo ko dem wuti bayra ak xaalis bu ko defee nag incha allahu rabbi loolu noonee nga am dana mën a aaru waaye bu fekkee na ngaa jékki-jékki wutiyee ba pare te wutoolee mën naa ne ay jafe-jafe rek la lay indil. macha allah Serigne Kounta bi ñu ñëw gis nañu la benn kayit bu mag di ko bind. kayit bi maanaam bind bi moom bëri na ndax benn fan lay doon wala sëñ bi daa xaw a day waar bu ma gisee xaw na maa jaaxal trop. waaw dama wax ne kayit gi. ngay gis ni am na yoo xam dañ koy liggéey. ci ubbeeku. am na yoo xam dañ koy liggéey ci bayre. am na yoo xam dañ koy liggéey ci kaaraange. waaye doonul loo xam ne dañuy jékki-jékki rek tàmbali ko doomu aadama. doomu aadama buñ koy liggéey dañu lay seetal ba noppi ba xam lan mooy sa ay mbir ndaxte comme na ma la ko waxee woon man doomu aadama dana ñëw ci man rek ma seetal ko xam ne kii borom alal la war a doon. bu boobaa kooko dañ koy ñàkk ba nga xam ne mboolem lu yàq du àgg ci moom. bu ko defee nag kayit yi buñ fatoo ci xalwatu lañ koy bind ginnaaw buñ seetalee doomu aadama ba xam ay mbiram dañ koy fatul xalwa du ko bindal ginnaaw suñ ko liggéeyee ba noppi mu jëfandikoo ko wallaahi si amul kenn koo xam ne yaa ngi ci kaw suuf ku man ci moom dara. jàmm dana ko am. dana am xaalis dana am kaaraange. waaye damay wax ne lu jëm ci xaalis. du ma ko defal ko ab ragal. ab ragal man du ma ko defal dara képp ko xam ne ab xaalis bu baree nga bëgg. ñëwal ba ci man ma wax la sart yi ngay aw. bu ko defee su ma la waxee sart yi nga nangu ko. wallaahi si dinaa la defal nga am xaalis ci diir 41 jours. kon damay wax ne man xaalis du ma booleeg ak doomu aadama. ndaxte loolu xam la tax xam ne yoon wi ñuy aw ngir liggéeyal ko doomu aadama yi. asalaamaaleykum Serigne Kounta xanaa dañu guddal ndax temps bariwut dan lay bàyyi nga tàggoo mbokk yi ak lépp loo xam ne laa ñun la ko rek boo ci bëggee àddu nga àddu ci. waa damay wax ne comme que temps bi bariwut. tey mën naa ne ñi ñuy xaar bari na. teyit ñi liggéeyal ci doomu aadama yi bëri na kon damay wax ne du jar ñuy guddal yenn émission bi ñu koy guddal ba nga xam ne jot gi dafay manqué yooyu waaye li nga xam ne itam dinaa ko leer laaj ci biir mi nga xam ne dañ ma koy laaj mu jëm ci wàllum jaaro bii nag ni ma koy waxee ci xam-xam bu ñuul kukk laa koy liggéeyee jaaro bi ci xam-xam bu ñuul laa koy liggéeyee ndaxte bari na yoo xam ne moom lay àndal yoo xam ne bu doom bi aadama bi ñëwee ba ci ñun faaw ñu natt ko xool xayma yi bu fekkee ne yaramam attan na ko ñu koy doog a liggéeyal ndaxte bu fekkee njaar bi faaw ñu xam sa poids de mystique faaw ñu xam sa date de naissance faaw ñu xam ñaata at nga am doog la ko mën a liggéeyal lu ko may su njëkk-jekk defal ko doomu aadama mën na ko indi ay coono kon ñi nga xam ne dañuy laaj jaara bi incha allahu rabbi yeneen yoon dañ leen ci gën a indi ci ay leeral waaye tamit su ma jógee ci loolu damay sant ñi nga xam ne itam ñoo doon teewlu 5M TV waaye itam ni ki noonu ci lay nuyoo ñi nga xam ne itam ñooy nekk ci cabine bi lu ci demee ne ki nga xam mooy sama ménageur nga xam ne moo yor mboolem loo xam moo seere wàllum internet bi yëpp moo ko yor ak ñi nga xam moom la ñuy woote ci beneen numéro bi moom la ñuy jot incha allah waaye damay wax ne maa ngi leen di jaajëfal ba beneen émission incha allah di ñaan yàlla suñu borom subhanahu wa taala def jàmm ci réew mi waaye itam yàlla suñu borom subhanahu wa taala ubbi li nga xam ne itam mooy buntu wërsëg yi ba ñëpp mën a am xaalis ndaxte ñu baree bari dañuy wax ne réew mi fan yi dafa taxaw waaye maa ngi xamal ne la accident yi ñuy coow ak réew mi ndóol gi mu nekkee kanam la jëm ëpp naa wax sëñ bi réew mi ñàkk gi mu ñàkk xaalis ak accident yi ni mu bëree kanam la jëm waaw lii nag dafa am lu ko waral te buñ demee ba ci kanam dinaa leen wax li ko waral ndaxte avant Ousmane Sonko di toog waxoon naa leen ne waxoon naa ko fii ci site bi ne bu Sonko toogee ci lay accident yi di gën a bëri ci lay ñàkk gi di gën a bëri ba ma ko waxee ñu baree weddi nañ ko waaye defe naa ba mu toogee résultat yi ñëw na li ci kanam rawati bët. macha allah asalaamaaleykum wa rahmatulah. macha allah Serigne Kounta mu nekk koo xam ne ko yàlla may la ci wàllum ñaan nekk fii ci Touba képp ko xam yittewoo ci wàllum ñaan daal mën nga jokkoo moom ci numéro yi nga xam ne mi ngi affiché noonu ci barre de écran bi mu nekk ko itam koo xam ne ku yàlla may la dégg ngeen li nga xam ne wax na ko ci tolluwaay réew waaye itam li nga xam ne wax na ko ci wàllum ñaan kon képp ko yittewoo daal mën ngaa jokkoo ak moom ci numéro yi affiché noonu kon mbokk yi jaajëfal leen ci topp gi beneen émission ci keneen jaa ngeen jëf